jërë ngeen jëf mbokki internet yi Buzz Total TV benn xibaar mu doon kii di Youssou Ndour ak diggante moom ak Macky Sall mënoon na ànd ba jeex na fa ndax ki la di Youssou Ndour moom rek moo jébbal li nga xamante ne seen rek moo di président Macky Sall ab lettre de démission moom ki la di président Macky Sall Youssou Ndour rek nekkoon fa ministre conseil war a nekk moom kii di Youssou Ndour daal di rek démissionné ba tey rek askan wi di laaj ndax lan lay démissionné si boobee tamit coalition Benno Yaakaar ñuy laaj est-ce que do kii di Youssou Ndour dafa rek anticiper li nga xamante ne si ne moo di ab démission si biir coalition Benno Bokk Yaakaar mu mel ne nag jamono ji mbir moomu rek ba tey mu doon ay xibaar yu jaaxal ñëpp rek lan moo waral boobu la démissionné kii di Youssou Ndour daal di démissionné rek ci foofee tamit sa Benno Bokk Yaakaar moom ki la di Youssou Ndour nekk jiital Futurs Médias nekk nag ab homme d'affaires bu xamante ne si ne yaakaar naa ku ñëpp ràññee la nekk tamit ak musicien bu mag a mag si monde Afrique bépp rek ak si àdduna bépp rek ñu xàmmee ko moom nag moom rek mu daal di démissionné si gouvernement bu Macky Sall moom Youssou Ndour